أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi, tabarakallahu, dellu si neen ci mbaaxu yàlla. seen mbokk seen xarit seen soppi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao àndoon ak yéen ci waxtaan wi ñu dooroon ci tasawuf. comme ni ngeen ko xamee, tasawuf waxoon nañ leen ne mooy soufisme. ak tasawuful islami mën nañu wax ne mooy xolu lislaam, ndax bu lislaam dee dund ba léegi mën nañu wax ne xol ba ko dundal, ndax ku ne xam ne ne xol bu deewee lépp dee, mooy tasawuf. bu ñu sàgganee ba tasawuf dee, daanaka ñàkk nañu lislaam. bi maana karkaas bi moo fi nekk rek, jëmm ji, wante lislaam dootul yëngatuuti benn yoon. da ngeen koy xool ba ci jàkk yi nga xam ne amul wadifa, amul xadratul jumaa, nga xam ne dañuy julli waxtu juróom yi rek tëj ko. jàkka jooju ak jàkka ji nga xamante ni tabarakallahu dañ fay wadifa suba ak ngoon, ñaari jàkka yooyu day mel ni jàkka ji ñuy wadifa mooy dund, jàkka ji ñu dul wadifa mooy jàkka ji dee. waaw, mooy jàkka ji dee. l'islam ni muy dundee Sénégal yépp ba kenn ku ne di ko yëg ci sa xol, du dara lu dul ba ni ñu dundalee jàkka yi ci zikrullah suba ak ngoon, mu di wadifa ak xadratul juma. ak itam programme mu daayira yi, guddi àjjuma yi ngay dégg taysiir yi, dégg way yi, loolu lépp dafay am lu muy dundal ci xolu tabarakallahu. waxuma sax taalibe yi, waaye boo dul taalibe sax l'islam day dund ci sa biir. moo tax Sénégal boo dee xool l'islam, xataa caaxaankat yi, l'islam a ngi dund ci seeni xol. moo xam mbëru làmb bi la, moo xam musicien bi la, moo xam footballeur bi la, tabarakallahu. da ngay gis ne l'islam dafay dund ci ñoom. lan moo waral loolu? ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. kon zikrullahi boobu nga xam ne ñu ngi ko dëkkee ci jàkka yi, dëkke ko ci koñ yi, muy daayira yi ak gàmm yi ak tàkkusaan yi, ñu ngi koy xeeb. waaye iblis xeebu ko de. bu ñu demee ba loolu ñàkk ci suñu pénc, jàppal ne ñàkk nañu lislaam ba ila abadil abidin. kon boo gisee Sénégal ba léegi lislaam di fi am doole, jàppal ne géewu wadifa, géewu xadratul jumaa, géewu daayira, géewu tàkkusaanu yonent bi, géewu gàmm yi, yii ñoo dundal lislaam fii ci Sénégal. ak itam daara yi nga xam ne mooy cosaan yi. tey balaa ab sénégalais bég
mu ne am naa doom tuddee ko Seydina Muhammad am na juróomi at yóbbu naa ko ca daara ja wala ca internat sàngam mu ngay jàng alquran tabarakallahu loolu itam ñu sante ko yàlla mu ngi ci réew mi ñu gërëme ko itam suñu mag ñi ñaanal leen yàlla yal na leen yàlla jéggal te yal nañu yàlla wuutu ci ñoom fayal ñu leen moo tax ñu wax li ibnu taymiya lim ci wax kii di ibnu kathir nga xam ne mufassir bu mag la moom itam wax nanu ne njëlbeenu dundam gëmul woon tasawuf wante fi axiri umrihi rajaa wa atarafa wa talamada wa daxala fi safi chaziliya ibnu kathir firikatu alquran bu mag boobu ci njëlbeenu dundam gëmul woon tasawuf waaye ci mujjug dundam nag mujj na gëm tasawuf doyloo ko dugg ci at tariqa achadaliya daal di jël seen werd di ko werd moo tax alsuufiyu yataqarrabu ila allahi bi furudillahi summa yaziduha bi sunnati rasuli sallallahu alayhi wa sallam min jinsi fardillahi mutawalli Sha'rawi loolu la wax cheikhul mufassirin nee na sufiyanke bi dafay jege yàlla nu muy jege yàlla ci li yàlla farataal ci moom muy julli woor azaka aj makka ci yii lay jege yàlla ndax mooy yàlla farataal ci moom waaye mu dolli ca nag dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp luy sunna rek mu jëfandikoo ko waaye nag teg ko ci xeetale kook li ko yàlla digal noonu nu mën a nekke yàlla daf la sant nga julli suba waaye avant ngay julli suba teel ngaa yeewu ñetteelu xaaju guddi gi naafile nga ci bi ñu noddee fajar julli nga ñaari rakka fajar yi xam nga loolu yàlla santu la ko bokkul ci say farata te bi farata bi ñëwee itam def nga ko kon def nga farata bi dolli nga ci farata bi lu ca bokkul waaye loolu yaa ngi ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais loolu rek day dellu ci cosaanu julli gi naafile yi nga doon def avant fajar gi julli la ñaari rakka fajar yi julli la ñaari rakka suba yi mooy farata julli gi ñu la sant nga gàttandoo ko ay naafila julli ba nga ko jullee ba noppi nga xaar ba jant bi jóg nga julli sa fay nange muy jullik yoor yoor ñaari rakka ñeenti rakka juróom-ñetti rakka nga naafila ndax jullik yoor yoor yi googu farata la bu la yàlla sant déedéet waaye sunna la boo xam ne day dellu ci cosaanu julli suba gi ñu la yàlla sant def nga li la yàlla sant ba pare neexal nga yàlla avant nga koy def ba nga ko defee ba pare yaa ngi neexalaat yàlla ci lan ci jullil ko yoor yoor tisbaar ñëw nga gàttandoo ko ñeenti rakka neexale ko yàlla mu di sun bokk ci as sunan rawatib nga gàttandoo ko ñeenti rakka tisbaar ñëw nga julli ko mooy farata bi ba nga jullee ba pare nga tegaat ci yeneen ñeenti rakka tàkkusaan ñëw kon julli gi ñu la sant
mu di farata moo xam suba la wala tisbaar la wala tàkkusaan la wala timis la wala gee la boo ci julli rek dundal nga ci sunna boo xam ne day dellu ci même xeetu julli giñ la sant. nee na suufiyanke yi du ñu foye loolu, lépp lu yonent bi di def ci sunna daañu ko def ba def sax leneen loo xam ne ca même xeet ba lay bokk, mais dañ ko cay dolli pour neexal yàlla. noonu ñu ko defee ci julli gi noonu leen koy defee ci koor gi. bu ñu wooree ba koor gi jeex ñu gunge koor gi ci juróom benni fan, weer wu ne ñu woor ca ayyaamal biid ya. sufiyanke yi ñi koy dund piir waxuñu yem sax ca la yonent bi daan def, waaye daañu ca dolli leneen mu dellu rek ci xeetu koor gi nga xam ne kooru farata la yàlla sant leen ko, daañu ko def la ca yonent bi defoon ci sunna ba dolli ca leneen. bu azaka ñëwee ñu joxe azaka, bu ñu joxee azaka itam daañu ca toftal di saraxe, daañu saraxe balaa leen azaka di war. bu leen azaka waree ba ñu génnee ko ba noppi duñ ca yem, ndax yàlla dafa cof lim ñu laaj ci suñu alal da koo cof tuuti la jël. moo tax sufiyanke yi daan nañu wax ne sax joxe azaka gàcce la, ndax ab jullit warul xaar ba azaka di ko war. waaw boo nekkul baykat, ndax xëy na baykat bi bu bayee bay góob tabaarakallaahu ci lay génnee azakaam, wante nag jël alal di ko denc ba mu mat at ba azaka di ci war, nitu yàlla yi nee neen loolu gàcce la, ndax yow mi ko def dafa mel ni génn goo ci ñi nay, te wa man yuuxa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. moo tax ñoom xanaa yàlla jox leen ba mu bari nga xam ne mënta ñàkk ñu denc, wante lu leen yàlla jox rek ñu jox jaam yi, du ñu toog ba azaka di leen war. la maam Abdou daan wax ne bu lu woon ak soccu man ala jabdu du ma wut poos ci sama yére, ndax man lantinoor laa, lu jaar ci sama loxo rek ci jaamu yàlla yi la jëm. kon Mutawalli Sha'rawi loolu la wax, nee na suufiyanke daal mooy ki nga xam ne la ko yàlla digal dana ko def, la yonent bi nekk woon ci sunna dana ko ca roy ba def sax leneen loo xamante ni tabarakallahu da koy def rek ngir bégal borom bi subhanahu wa taala. Ibnu Khaldun nga xam ne socialiste bu mag la. Ibnu Khaldun waaw moom ilmul ijtimaai wala ilmul ijtimaaiya mooy raïd bi. Ibnu Khaldun bi ñu ko laajee ci wàllu tasawuf mu ne ñii de seenu yoon mooy yoonu salaful umma, te mooy punkali saxaaba ya ak taabiin ya ak ñi ñëw ci seen gannaaw te tegu woon ci dëgg. nee na te seenu yoon ñoom sufiyanke yi mooy cosaan la. nee na sufiyanke yi fi ñu teg seen tànk fa la ko yonent bi tegoon, fa la ko saxaaba yi tegoon, fa la ko taabiina yi tegoon, fa la ko taabiina yi tegoon. kon boo dee roy dëgg-dëgg ku tegu ci sunna, nee na demal ci sufiyanke yi. moo tax li ñu ëppalee ñépp ñoom sufiyanke yi mooy al uquufu ala al ibada wal inqitaau ila llahi, bi maana sëgg ci jaamu yàlla, nanguñu siggi mukk, ba noppi itam bàyyi lépp lu dul yàlla jëm ci yàlla. maanaam waxuñu tegu gi ñu teg seen tànk ala shariati wa sunna, mais sëgg gi ñu sëgg ci jaamu yàlla. foo leen fekk seen làmmiñ a ngi tooy ci jaamu yàlla, foo leen fekk seeni bët
duñu ca xool lu dul fa yàlla bëgg seen tànk du dem lu dul fa yàlla bëgg duñu def itam lu dul la dëppook sharia moo tax boo demee ci al ifadatul ahmadiya cheikhuna tijaani di wax ne ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shara fa in waafaqa fa amaluhu wa in xaalafa fatrukuhu cheikhuna tijaani nee na lu ngeen mën a dégg ci man ne maa ko wax wala ñu ne jëf naa ko mën na am ñu sosal ma ko seet leen loola ñu ma wax ne maa ko wax wala ñu ne maa ko jëf seet leen loolu ndax dëppoo na ak sharia su dëppook sharia mana bu dëppoowut ak sharia nag dañ ma koo sosal kon ñoom seen lépp dafa dëppoo na yonent bi doon dunde ak na yonent bi yare woon saxaabaam yi moo tax mënoo nekk ak ñoom ba jam leen ci dara mukk ndax seen nekkin woowu ñu nekk nga xam ne dog nanu lépp lu dul yàlla jël yàlla mu di seen lépp waaw la soxna sa waxoon rabiatul adawiya ci ba mu dogee boppam ci lépp lu di poñetum àdduna moo xam lu ñu fiy bànnee xoole ci wàllu zahir moo xam ndombal tànk la moo xam lu mu mënti doon lu nit di puukare woo dara yitteelu la ko lu dul jëmmi yàlla pour yegg ci yàlla dem na ba bëgg a effacer sax boppam doon yàllay kese mu ne yàlla sama digganteeg yow bëgguma diggante am fi ndax saa bu ma làmbee sama bopp yëg ne may rabiatul adawiya rek yëg naa ne yeggaguma ci yow kañ laa yëg ne yegg naa ci yow mooy saa bu ma làmbee sama bopp yëg ne yàlla laa làmb mais làmbatuma rabiatul adawiya mu ne bayni wa baynaka inni yi yunazi'uni farfa bi lutfika inni yi min al bayni bayni nekk na sama diggante wa baynaka ak sa diggante yow yàlla inni sama mana yunazi'uni mu ngi xëccoonteeg man su ma waree wax anta yow yàlla faf ma ne ana te sama ana gi xijaab la bu tax mënumaa yegg ci yow kon nag farfa bi lutfika inni yi min al bayni effacé ma su ko defee ma doon la yow kot kon nitu yàlla yooyu nga xam ne dara safu leen lu dul yàlla bëgguñoo nekk lu dul yàlla ndax yàlla kot la ñu yëg moom la ñu xam ñooñu tasawuf ñooñu xàmmeewuñu wurus ak woggu suuf xàmmeewuñu woggu jamaa ak woggu suuf boo leen ci jox rek doy na leen ñooñu la ñu tuddee ibadallahi olof di leen tuddee baadoola ndax seen dund dafa xaw a niroog dund baadoola ndax boo fonkee mbasin bi ñoom mbasin bi rafetaay bi nekkul ci seen xol ñoom rafetaayu yàlla la ñuy xool rafetaayu yàlla la ñuy joxoñ moo tax lu mbasin bi rafet ñu mën a photo moom toog ci kaw suuf tabaarakallah yaay gis rafetaayu oto bi mais gisuñu ko yaay gis rafetaayu kër gi mais gisuñu ko ñoom rafetaayu yàlla rek la ñuy xool waaw ba tax na ñoom dara mënu leen a fëkk yóbbu leen
yàlla fees ci seen xol. moo tax soo leen tegaloon woggu jamaa teg woggu suuf dañ naan ñoom ñaar ñëpp suuf la nu ndax ci suuf la nu jóge xam loo ne jamaa li muy am valeur ci suuf la jóge xeer la rek waaye daf di xeer bu am valeur waaye ñoom joxuñu jamaa valeur bu ëpp bi ñu jox donju suuf. soo doon séddale ñépp nga jox leen jamaa boo agsee ci ñoom jox leen woggu suuf ñu gërëm la sant la. lu tax ndax na borom jamaa ba gërëmee woggu jamaa bi nga ko jox moolu jamaa bi nga ko jox ñoom noonu la ñuy gërëmee moolu suuf bi nga leen jox. ndax xam ne jamaa ak woggu suuf a yem ñoom ñaar ñépp suuf leen. ala kullu shay'in maa xala allaha baatilu lépp lu fi nekk lu dul yàlla rek baatil la. moo tax ñoom ñu jël yàlla waaw ala kullu shay'in maa xala allaha baatilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. kon ñooñu ñooy sufiyanke yi ñooy jaamu yàlla yi. maqaama la nag maqaama ixsaan la boo ca tolloo tabaarakallahu nit ñi sax dañuy foog ne ab dof nga. moo tax tabaarakallahu bu nit ñi dee lekk lu neex mën ngaa lekk lu naqari sa yoon nekku ci. su nit ñi dee sol lu rafet mën ngaa sol lu tilim mën ngaa sol lu xeebu sa yoon nekku ci. su nit ñi dee yittewut alal tabaarakallahu yow moom alal moo lay yittewoo di la wut waaye yow soxla wuloo ko li nga soxla mooy yàlla. moo tax ñooñu nag ku ànd ak ñoom rek am yàlla ndax ñooy buur yi ñooy njiit yi. ndax ni ma ko waxe woon ci Seydi Abdul Qadir Jilani ci ne sang bee fi nekk ak jaam bi ak sangu-sang bi ñoom dañoo préféré doon sang bi waaw ngir mën a mët jaam ci sangu-sang bi. waaw jaam bi mooy àdduna sang bi mooy nit ki sangu-sang bi mooy yàlla. àdduna nag soo ko jëlee dugal ko ci sa biir xol nekkatoo jaamu yàlla waaye jaamu àdduna nga su boobaa yaay jaamu jaam bi. wante nag soo jëlee yàlla def ko ci sa biir xol léegi nag yaay sangu jaam bi su boobaa nag mat nga jaam sangu-sang bi te moo di yàlla. ñooñu la yàlla di terale ëllëg àjjanay firdaws. yàlla wax ne inna al-abraara yashrabuuna min ka'sin kaana midaajuha kaafuura. waaye nag mu ne ñële nga xam ne ñooy sufyanke yi nga xam ne ñu ngi ca daayiratul ihsaan nga xam ne liggéey neen ca ba am maqaama ëllëg mu ne aynan yashrabu biha ibaadullahi yufajjirunaha tafjira. ñu ne yàlla lu tax mu ne ndax ñoom yuufuuna bin nadr. waxuma li ma leen sant ci jaamu yàlla waaye lu ñu nisar sama digganteeg ñoom rek matal nañu ko yuufuuna bin nadr. kon nag tariqa nisar la moo tax boo ko jëlagul du farata waaye boo ko xasee jël rek mu nekk farata. waaw boo nisaree ne danaa def nangam rek farata la waaye boo ko nisarul nag doonul farata. kon nag boo nisaree jël tariqa bi di wadifa subaak ngoon di werd subaak ngoon tabaarakallahu ñaar fukki charte yeeg ñett yépp nga d'accord ci tënku ci tariqa bi jeex na. léegi ni sharia bi nekkee farata ci yow julli woor joxe azaka aji makka noonu la werd bi di nekkee farata ci yow. lu tax ndax yuufuuna bin nadr. boo bëggee bokk ci ibadullah yi nga xam ne yufajjirunaha tafjira ca àjjanay firdaws fokk nga nangoo tënku ci tariqa mu di nizar waaye du farata de boo ko nizaree nag mu doon farata.
kon mbokk yi ñu tegali foofu suñu tabarakallahu baaraam ba subaak jàmm insha allah su ko defee buñ ñëwee nag waxtaan ci Cheikhuna Tijaani radiallahu taala anhu ndax gis na yonent bi jox ko tarixa bi wax yi bari na ci tabarakallahu ana fu ñu war a mën a jaar ba layal loolu tabarakallahu ci alquran ak sunna insha allahu bu ñu ñëwee daañ ci yaatal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jeex na waaw.